xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Yoro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi kàddu yi nga xam ne moom le premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkati woon ginnaaw ba mu daan dajale waa diaspora bi ca Milan te mu waxoon que ne dafa bëgg akup parti état ne kàddu yooyee dara gënu koo dangereux si li ni mel kii di Yoro Dia ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn rek moom moo doon yëkkati kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko doon yëkkati te ne kookee du kenn ku Hitler ne Hitler moom moo doon wax que ne dafa bëgg akup parti état ne kii di Hitler daa bëggoon parti bi mu créé woon te muy parti nazi sutoon sax république ne tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa bëgg parti bii di Pastef daal di sut république bu Sénégal nee nag foofu la erreur bi daal di nekk ne li ni mel moom moo sabab waa parti bii di Pastef boo xoolee ñoom luñ bëgg moom mooy la médiocrité et l'égalité dans la démocratie waaye bëgguñu l'inégalité dans l'abondance ne li ni mel moom moo sabab ñooñee téye Sénégalais yi daal di jël buum daal di koy takk seen ndodd ba noppi di leen di xëcc vers le bas ne dañoo bëgg Sénégal ñëpp sondandoo ñëpp daal di nangu tamit sonn bi nga xam ne moom la ñuy daal di sonn nee nag lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di Pastef bu ñu fii amalaat ay élection ñeel élection locale yi ñu war a amal en 2027 si lañ na ma xamee que ne lu ëpp ci Sénégalais yi bàyyi nañ leen génn nañ définitivement ci ñoom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.